ngir am bépp activité fondation andi jëfal Serigne Saliou yomb na demal YouTube bind Fat2S TV bés abonné bul fàtte bés cloche de notification bi ngir mën a jot seen information. A'uuzu billahi minash shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. Saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wa zid baraa'i waj'al kalaami raashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara salli ala gawsin wa gaysin wa giyaas wa salliman yaa man maxa bil abtiyaas. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen jox seen wàccuwaay bu baax ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir suñu borom guddal fanam wéral cëram. noonu la ñuy ñaanalee Serigne Cheikh Jëmm Fall xalifa Baye Fall suñu borom bi subhaanahu wa taala guddal fanam wéral cëram. yu fas yéene àndaat ak yéen seen émission bii ñu tuddee majalis di ci jàngale téere xam-xam yi jiital ci téere Serigne Touba Cheikhul Khadim radiyallahu anhu yi nga xam ne nag moom la taalif jëmale ko ci wàllum xam-xam. mel na ñu ngi nekkoon ci xasidaam gi mu tuddee al jawharun nafis su ko defee ñu ngi woon ci ndoorte gi rek buñ defee ak fàttaliku ndaw ci suñu jataay bi jàngale woon nañ ne kat sëriñ bi waxoon ne li njëkk a war ci mu kàllaf mooy mu jéem a gëm yàlla ba noppi lépp lu aju ci wàllum gëm rek mu gëm ko moom mu kàllaf. ginnaaw bi loolu jàllee nag mu xam-xam yoo xam ne day yéwénal faratay jëmmam mu joxe woon ci misaal lu mel ne koor lu mel ne laab lu mel ne julli lu mel ne aj màkka lu mel ne génne asaka yooyu yëpp rek lenn lu mu ca toll rek mu fexe ba xam lan moo cay àtteb lislaam loola moom day warteef ci mu am mu kàllaf. kon suñu mbind bi jàll foofu la ñu taxawlu woon kon moom lañ fas yéene yeggale insha allahu rabbi. summa alayhi topp war na ci mu kàllaf an yu xaafisa mu sàmmoonteeg xalaa xuduudi rabbil arshi ci dayali borom arash jàll màgg na wa alaata kawe wa yaqifa tamuy taxaw inda amrihi fa ay ndigalam wa nahyihi ak ay tereem. sëriñ bi nee na mukallafkat dafa war a sàmmanteeg attey suñ boroom yi dafa war a sàmmanteeg li nga xam ne moom la suñ boroom rëdd ci kaw suuf ndax suñ boroom kat dafa ñoo rëddal foo xam ne sañuñu ko romb kon mboolem atte yoo xam ne suñ boroom da ko atte ci kaw suuf mukallaf bi dafa war di sàmmonteeg moom bu baax a baax a baax a baax a baax ndax doomu aadama bi kat suñ boroom da ko indi bindu ko ngir mu jaamu ko wéetal ko waaye bindu ko ngir muy foo ak a caaxaan waaye lépp loo xam ne tamit lu ko yàlla digal la yàlla di ko ca gis lépp loo xam ne yàlla tere na ko yàlla bañ ko caa gis. wa an yatuuba ak muy tuub kulla xiinin bépp jamono mu'tarifan muy aji tudd bàkkaar li rabbihi ñeel boroomam subhaanahu soreel naa ko lépp lu yelluwul ci moom min qabli an yakuna njëkk muy nekk saaqitan di aji mere alayhi ci moom fi zamani ci jamono. mukallaf nag waxtu nekk dafa war la farlu ci tuub di dellu ci boroomam subhaanahu wa taala waxtu nekk rek muy tuub di dellu ci boroomam ndax kat néew na nga gis nit koo xam ne amul lu muy tuub ci digganteem ak boroomam déedéet. xëy na kay ñii dañuy def bàkkaar yu ndaw ñii def bàkkaar yu mag waaye néew na lool yool boog li ëpp ci nit ñi kenn kon rek am na loo war a tuub sa digganteeg sa boroom kon waxtu nekk rek ngay farlu ci tuub waaye tamit bàkkaar boobeekat bu dee lu ñu mën a tudd la loo xam la nga tudd ko wane na suñ boroom kat man kat sa jaam bu xeebu bii sa jaam bu sàggan bii maa def nangam ak nangam loola tamit nga di ko gaawee bañ koo yéexee ba yàlla di la mere ndax bu la yàlla xasee mere kat sa xol day wow te sa xol bu woowee dootul mën a jëm ci ak tuub te loolu moom wala yaasu billah. mu ne wa min shurutiha bokk na ci sarti tuub nag nadaamatul réccu alaama ci lépp loo xam ne faat na ko wala raw na ko minal maasi ci ay moy musjalan yu mën di doon. kon dafa bokk ci sarti tuub mooy ngay réccu lépp loo xam ne defoon nga ko te neexul yàlla lépp loo xam ne defoon nga ko te neexul yàlla rek nga daal di koy réccu
waaye nga réccu ko nag réccu ci kaw rek di moytu di réccu naan nangam de su ma ko naree defaat yàlla na ma yàlla alak wala nangam su ma ko naree defaat yàlla na ma yàlla faat wala nangam su ma ko naree defaat yàlla na yàlla jël alal ji ma yor wala yàlla naa torox loolu kenn du ko wax waaye na nga ko réccu ci kaw rek wane ne réccu nga ko. wan niyatun ak yéene fii ma ca la nga xam ne bàqee des na minal umri ca dund ga adamu awdi ak ñàkk a delloom li kulli ma jëm ci lépp loo xam ne yadur day lor daa bokk ca sarti tuub yi nag nga daal di fas yéene kat lii nga xam ne yaa ngi koy tuub nga fas yéene li des ak dund nga ne nga bañ caa delluwaat nga bokk ci sarti tuub mooy lii nga xam ne yaa ngi koy tuub nga fas yéene li des ci sa dund dootoo ca delluwaat donte sax nag saytaane dalaa man sa bakkan gañe la ba nga delluwaat ca du tee nga tuubaat tuub gu sell rek donte sax bis bi da nga ko ci def ñaar yoon ba ñett yoon du tee nga daal di tuubaat tuub gu sell rek yàlla mën naa dogal boobee nekk sa mujjantalu tuub yàlla mën na ko def ci yërmandeem kon nag li ngay tooñ yàlla ci bàkkaar lu mu bari bari bul naagu saa boo defee bàkkaar rek demal nga tuub tuub gu sell te am ci suñu boroom yaakaar bokk na ci sarti tuub ba tey wa an yakuna muy nekk taarikal isyaan di aji bàyyi mooy ga in kaana jéem nekkoon na aasiyan di aji mooy bila tawaanin ci lu du yeex dafa bokk ci sarti tuub mooy lii nga xam ne bàkkaar bii nga xam ne yaa ngi koy tuub kat nga bàyyi ko fay saase waaye munoo ne maa ngi tuub ba noppi continuer di mooy loolu dafa mel da ngay reetaan yàlla kon saa booy tuub mooy gam la fekk nga koy def da nga koy bàyyi fa saasa waaye soo ne damay tuub ba noppi mooy googa nga nekkoon bàyyiwoo ko kon day mel ne yow da ngay reetaan suñu borom rek li gën a yées nag te gën a doy waar mooy nga gis koo xam ne danaan man kat na ma yàlla jéggal de waaye nangam maanaam da ngay gis koo xam ne li muy wax laataa mu koy wax am xelam moo koy njëkk wax ne ko lii ngay waaj wax kat musiba la am xelam moo koy njëkk wax ne ko lii ngay waaj wax kat musiba la mu ne yàlla na ma yàlla baal de waaye nangam nga xam ne kon yow laataa ngay wax loolu sax sam xel xamal na ne lii ngay wax baaxut te yow xam nga ko bu baax yàlla na ma yàlla baal de waaye diw de nim soofee di koy wax yàlla na ma yàlla baal de waaye diw de nim nangamee yàlla na ma yàlla baal waaye nangam kon boo jiitalee yàlla na ma yàlla baal rek waaye nangam kon laataa nga koy wax sam xel kat xamal na ne lii ngay waaj wax baaxut kon loola li lu mat a moytu la. ngir am bépp activité fondation ànd jëfal Serigne Saliou yomb na demal YouTube bind Fat2S TV bés abonné bul fàtte bés cloche de notification bi ngir mën a jot suñu information.